gannaaw Kéba loolu neex na Alaaji Saliou Ba kenn ku ci nekk mi ngi laaj noo def ba taxawal combat bi ñaari xale yu ñeme ñaari xale yu bëgg xeex waaye ñaari xale yu mobilisé tey jii moom la ñu boole kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw jàkkaarloo presse bi ñoom ñaar xoolante wuñ de presse bi lañ jàkkaarlool di xool pourquoi loolu ay question la. Seydou. jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul daara Serigne Khalid Mbacké caat borom Daaru yàlla na fi yàgg teew maa ngi nuyu assistance bi teew yëpp di nuyu presse bi di nuyu takk-der yi di nuyu suñu mbokk ñëwal di toog di nuyu suñu mbokk mbër yëpp di nuyu waa Dramé Kafet di nuyu Grand Saliou Ba di nuyu Père Thiam di nuyu suma papa suma kilifa suma lépp muy baara nekk suma coach di nuyuwaat suma mag suma papa suma lépp nekk suma coach muy mag Thierno ñu gën ko xam si kii di nuyu aussi tamit grand laat nga xam ne depuis suma carrière ba léegi wax dëgg yàlla fu ma bëggee gis ko di nuyu bu baax a baax saa bokkal mon ami mon frère di nuyu contestant bi ma àndal yëpp boo yor oto yi yëpp maa ngi leen di nuyu population Kër Massar donc di ñaanal nag booy Nandi Fall suma xarit suma rakk suñu borom defal ko ndam di ko ñaanal yile baax sama rakk sama xarit yàlla defal ko ndam di nuyu aussi suma adversaire ak bu ngéwél sama jàpp di leen nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay. répondre seen question. jaajëf téléphone sa baaraam ma ñëw ndax armé bu ngéwél moom it mi ngi nii enseigne Fallou armé bu ngéwél mi ngi nii armé ma bàyyi la nga nuyu Sénégal yi. waaw sant nañu yàlla jur ñu sant suñu ñaari waajur ñoo ngi sant président teew yëpp xam nga di nuyu sponsor bu baax a baax di nuyu waa CNG bi Père Thiam ñu koy ziar bu baax xam nga di bëggee Saint Tidiane ak suñu grand Saliou Ba ak ñi fi teew yëpp maa ngi bëggee yow ak porte de l'ordre bi ñu ngi leen bëggee bu baax a baax a baax a baax di bëggee suñu adversaire xam nga di bëggee gars yi àndala maa ngi bëggee ñëpp waaw di bëggee xam nga sama fils bi muy Lakale maa ngi ñaanal bu baax a baax a baax maa ngi lay bëggee di bëggee waa Diagne sama 22 quartier di bëggee waa Guèye Ibrahima Ndaw xam nga di bëggee sama manager Mame Niaw si suñu président bi di Aro Mohamed Mbaye ak le parrain muy monsieur Bakary Ogué ñu koy bëggee bu baax di ko jox wàccuwaayam di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw noonu la demee. bii Boro jërëjëf nuyu naa la léegi ñoom ñaar rek kenn ku ci nekk wax nga sa morom defe naa ne seetaan ngeen ko biir Bantamba mardi bi passé kii wax jox moromam kii wax jox moromam léegi li naan ma naar yaa ngi nii booy sëy nee nga fii du sa place te li nga entraîné nekkul pour armée bu ngéwël balaa may ñëw ci armée bu ngéwël la moo tax nga wax loolu. waaw maa ngi nuyu suma papa suma xarit suma ménageur Matar Ndiaye maa ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér. waaw Bamba Thiam armée bu ngéwël c'est un grand champion. làmb la waa trafic events tegoon ko contacté ma. ma waxtaan ak suma staff. ñu ne ma jël ko ba jël ko. làqatu naa fu ma war a làqatu. entraîné naa lu ma war a entraîné. maa ngi jox rendez-vous gars yi le 28 juin incha allah rabi arène nationale ma duma ko daan ko si 30 secondes incha allah. ci 30 secondes. Aliou. booy sëy gi da nga doon du taxaw nga dóor ko moom tey. waaw noonu la demee mën naa yaa ngi maa ko waxoon maa koy waxaat. nga ni ko. ay mbokk bu ñu ko digalee mu taxaw pour xeex ak man. parce que borom Daaru Salaam wàllu minute. man li may ne gars yi ñibbi dama koy duma dama koy daan. booy sëy loolu yaa tiit. maa ngi nuyu nag sama kilifa sëñ Abdoulaye Diouf maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax a baax di bëgg bépp kilifa buy ñaanal ànd ak yow rek ñu dugg foofu yëpp maa ngi leen di bëgg bu baax. di nga bëgg ñëpp. waaw waaw maa ngi leen di bëgg waaw waaw maa ngi bëgg bu baax a baax a baax. booy sëy tontu ci loolu. waaw maa ngi nuyu waa Waalo di woo waa Bokkal di woo waa Ñiit waa Mall di woo tudd Waalo bi yëpp di woo waa Daaru aussi jëmm ji maanaam dañ ko yokk fit moo tax muy taxaw ak man sax di wax mais man sama capacité la ay kat. déglu rek ci ay kat maa yëg. boo def bëgg a déglu bëgg nga déglu maa la toog moom yaa ma nopp loole waxal ba pare acca demal. acca. loolu dañ ko yokk fit ku ko yokk fii. maanaam ay mbokk yu bokk ñu ko yokk fit ne ko boo demee di ko gis muy téedi di relli ànd seeg waaye kii barki Serigne Saliou Mbacke ba ànd ko bëree maanaam moom si wàllu boppam sax du moom mooy ñëw kuy ñëw. waaw benn xott bu taxaw lay doon rek bëri amul fit te maanaam man la su maay combat bii nii yow dafa am si loo ma woo man dinaa la si wuyu si boo mu nekk defuma gën a ma expliqué la defuma gën a laa ma expliqué la da
ngay déglu man bu may wax da ngay déglu booy yow. yow yaay kan mooy déglu loolu. doole maa la dàq. barki borom maa man turam man turam man maa ko mu dàq. booy yow da nga tuur sama kanam. billahi borom ana ndaw. yow nii yow wàññi bu wax maa la ko ñaari yoon. waxuma la ëpp de yow ay sa yaram baaxul yow baax nga yor. yow ay yaram nga man waxuma yow ma la yaram de. bu xool poids yi amul ñëw lañu ne poids yi. wala man yow ay tool yi bañ taw sama léegi nga tëdd yéen 30 secondes. ngir yàlla dañu aar national léegi waruñu génn fi léegi. dama laa mën barki borom daal bi naa 1 million ñu teg 1 million 1 million bu fekkee du ko daan léegi nii wàññi minute lu war ñëw xam nga wax sax gëmoo ko yow xaaral naa doon mënul tàppet yi ba jour ba ñu barki borom daal maa mun naa yow man du yow laa war a signature boy maa mun naa booy xotteeku man signature bi yow dama waa ñu génn yow sax ay wane ngay tënk nga teg ko na leen dafa war a tàmm mais da ngay ñëw teg sa affaire jàmbar yi nii non demee ko sa business yi dama bëgg nekkal ñu koy suuf gën a bëgg sama man doo gërëm mooy dama dugg sa bi boo bëgg a wala man doo signé parce que alquran man laa mu bànn dañ ma yeb bëgg nga ñëw ñu bëri dañ ma yeb ak désolé sécurité moo tax ma booy ñu toog booy bu ñu jaayee bisam bi désolé sécurité moo tax booy ñu toog da nga jaay ba sonn nu ngoo jaay yow dama neex ay fecc li nga may wax dañ ma denc te bu ma génnee nga xam ne denc yow dëgg ba ma fecc loolu dañ ko xool après man ma sa bopp yow sa yaram bi ko jàppe barki borom dara mënoo bëree ndax sa yaram dafa am code jàppaloo nga suuf ba dinaa la daal ba pare def la sàmm bilaay ma la man dinaa la daal ba pare jàppale la def la bilaay ma la mun naa ma problème mënoo ma daal mënoo bëree maa la mun naa fit bilaay sama may tànk mënoo ma daal sa teel sa lépp bilaay sama may tànk mënoo ma daal mënoo ci man dërëm maa la mun naa ma problème li nga wax ni ngi yàlla dëggal ko na amuñu dégg yow da nga may doon la seetaan ma bu ñu présenté drapeau yi dinaa wax li ma wax ñaati dëggal ko soxla wu ma nga wax ko dara ma maa ko par force dama la koy wax la war a wax téye ko par force dama la koy wax laa waaj nga ñëw yow dama neex naa la dugg naa la